tey la ñu gën a gëm li ngeen ñu digoon dëkk dañ ko war a defar on est d'accord on est en phase avec vous mais jàppale leen ñu ci recasement et ils ont parfaitement raison une occupation anarchique non mais aussi dafa war a ànd ak accompagnement ñu recaser leen parce que ñoom nee na surtout booy bi ne xalaatuñu génn xalaatuñu jël gaal xalaatuñu daw fii la ñuy rester toog te yàlla dinañu ci génne mais accompagnez-nous et c'est ça le rôle de l'État un État dafa war a accompagner un État d'accord ne peut pas donner d'emploi mais un État aussi a les prérogatives ou des domaines de compétences d'accompagner son peuple surtout que quand il veut entreprendre et tout ça c'est de l'entrepreneuriat donc il faut les accompagner je suis en phase avec eux. C'est important. waaye Moustapha. waaw dinañ il faut que gars yi accompagner leen. dëgg la loolu mënta ñàkk. alors kilifa vite fait dafa am koo tudd mu doonoon ancien greffier doon taskatu xibaar dem ba doon homme d'affaires tey ñu koy toppee alal gu jéggi dayo daw na ñu ngi koy seet mandat d'arrêt mi ngi ci ndoddam njabootam mi ngi ci xat-xat ndax ñoom itam teg nañ leen loxo parce que lépp ci wàllu koppar googu ci circuit yi mu jaar gisaguñ ko ba tey jamono yi namoon nañ la ndax da nga tukki woon ndax dajewoo ak moom foofu. ki may bëgg wax nag mbokk yi Madiambal Diagne la ëllëgam tey ak situation gi mu nekk ak it ni mu mettre à nu tamit dëkk bi ci tiiñal ko ci wàllu sécurité ni mu génnee ba mu warlul ci am ñu ci dagg seen bopp l'affaire Madiambal Diagne tey kilifa lu ci sa jàngat. c'est un mal gis naa ci un mal pour un bien vous avez parlé de sécurité le pays est très sécurisé. ce pays là. ouais. de am na ñu ne rideau may galate. waaw kaay ma wax la. mais gis nga il faut être un patriote. le pays est très sécurisé. mais il faut être un patriote. c'est-à-dire. merci beaucoup. loo bëgg a wax foofu. merci beaucoup. bi may dugg si fii vous avez mis un gardien à la porte. un vigile. un vigile. vous lui payez. exactement. combien vous lui payez. peut-être mën na bañ a yegg 500 000 ou 1 million. je viens ma ne ko dama bëgg a jàll. je sais que ni kii 100 000 lañ koy fay ma ne ko 1 million a ngi nii pour nga bàyyi ma jàll. le vigile m'a laissé entrer. jëlu leen seeni disposition tegu leen fa ki ngeen fa war a teg. armée doté wu leen ko d'armement et de tout. et de matos pour que mu mën a xam kii mooy jaar ak kii mooy génn. exactement. mais si on est un corrompu si on n'est pas un patriote. loolu mooy li feeñ. et heureusement l'autorité a réagi cette fois-ci l'autorité a montré que ni la corruption ça sanctionne ou le laxisme. et mën nañ d'une benn je ne fais pas d'accusation que ni Madiambal a graissé de l'argent mën na nekk laxisme mais l'autorité a réagi ci saa si bi mu amee. l'autorité a sanctionné que ni le laxisme kenn du ko pardonner fii kenn dootu ko pardonner dans ce pays. la négligence kenn dootu ko pardonner dans ce pays parce que mooy li ma la waxoon ah. exactement. le président de la République bi muy prêter serment. dafa ne je jure que je vais veiller sur votre sécurité. kon tey jii nii bu ñu gisee ni lii sa waay jëfinu sabotage la dañ ko war a sanctionner. si moo tax ma ne la. képp kuy taxaw naan règlement de compte. oui règlement de compte parce que c'est une demande. le peuple t'a demandé bi ñuy jox président dañ ko wax lan kaay ñu dénk la suñu kaaraange réew. yow yaay le premier militaire. le chef suprême de l'armée yow la. yow yaa yilif l'intérieur les gendarmes et les policiers nga taxaw ne loolu dinaa ci def ak dinaa ci waslu ak ba nga xamante ni vous serez en sécurité dinaa fexe ba doter notre armée d'armement ba nga xamante ni bu beneen réew bugguñee songu ñoom dinañ jàkkaarloog ñoom ci frontières yi dinaa fexe ba jox la police et la gendarmerie doté leen de matériel ay xarale ay jumtukaay ba nga xamante ni kenn du def naka sudul noonu ba pare daw génn réew mi
ñu xëy loolu am qu'est-ce que l'autorité doit faire? Sanctionner, agir. Après nga gis ñi ma lay wax rek les ASC bañ Sonko taxaw ne way non du non c'est-à-dire gis nga il faut yaa Moussa. gis nga li may wax nii. Peut-être on va dire que ni way kilifa ci état la ne wala mais ku ma dégg may wax quand je dois dire que l'État a failli ici dama koy wax. Quand je dois dire que ni l'État doit accompagner dama koy wax. Quand je dis que le peuple doit suivre dama koy wax. Quand je dis que le peuple doit dicter sa loi dama koy wax. gis nga la personne de Sonko et Diomaye nañ ko jël ñu teg ko fële bul xool baaraam bi lay joxoñ mais xoolal lim lay joxoñ 30 ans laa xeex du ma ànd ak ngaaka du ma topp ngaaka du ma jël ni nga xamante ni dama ko xeex di ko def ci loo xamante ni daf ma leer ni lii jëmul kër du ma ko nangu dama bañ defet sérieusement donc su ma demee ba investir parce que je me suis dit une chose parce que le rappel profite aux croyants. yaa Moussa demal nga interroger l'histoire. Quand on a débuté en 1996 déjà bi ñu toogee dans une discussion man ak Thiat ak Taaw bi nga xamante ni ñoo màggandoo ñu jóge ci benn grève de 3 mois boo xamante ni gars yi dañu jaay xeex bi dañoo grève pendant 3 mois amuñu gain de cause gars yi xëy lever mot d'ordre ndekete dañoo yokk suñu recevoir leen ñu jaay xeex bi ñu ne dootuñu topp kenn parce que ñun bu ñu nekkee ci mbir dañ ciy nekk ba jeex tàkk te on ne peut pas mënuñu xam est-ce que ñun ak nit ñi ñoo tolloo degré d'engagement nañu def suñu yëfu bopp ñu ne lan la ñuy def on était très jeunes 16 ans la ñu amoon mënuñu woon créer mouvement mënuñu woon créer parti politique et d'autant plus que sax les gens n'allaient pas adhérer même bu fekkoon na ngay créer parce que nit ñi dañoo kii woon politique bi mais ci la suñu histoire ak jël le rap utiliser ko comme arme pour mën a impliquer wu sur la gestion de l'affaire publique parce que xam nañ ni nous avons notre mot à dire xam nañ ni on doit participer sur l'éveil des consciences xam nañ ni on doit influencer plus d'un pour que tout le monde s'implique ou pour que la majorité s'implique lii mooy suñu histoire ak rap ñu koy def on a fait face au régime socialiste les 4 ans yi leen fi dese woon ba 2000 on a participé sur la première alternance c'était la première fois ñuy voter et on avait posé des actes à Kaolack on nous a emprisonnés la première fois qu'on nous a emprisonnés c'était à Kaolack on a fait 21 jours ci magu Kaolack bi on nous a tabassés on nous a torturés on nous a humiliés publiquement looloo waral sax ñuy def ay yaramu neen ñu daan def ay yaramu neen ak yooyu donc loolu lépp la ñu dund ci benn 4 ans teg suñu bakkan teg jeexal pour na fi régime socialiste jógee après régime socialiste tap en 2002 bi ñuy génne suñu album le premier morceau que nous avons fait mooy suñu moteuru gaal gi daa paan kenn xamul ban garage politicien lañ koy ciy réparer tu vois 2004 ñu génne waat lii raam ci ñag ba la jëm toujours aussi quand on parle de politique la situation def investigation di alerter le Sénégalais fii le régime de Wade jëm ak ñun on nous disait que c'était très tôt bàyyi leen góor gi mu liggéey ñu ne leen non c'est des critiques daf ko war a jël mu nekk lu positif lu koy servir mu jubbanti parce que ñun neexaluñ raayu ñu neexaluñu ñuy dawal ba 2008 ci la ñu génne nos condoléances ba 2011 ci la ñu créé
le mouvement Y'en a marre ba 2012 booy xool on n'a jamais accompagné ou prendre position que ni ci diw la ñu gis politique am ci diw lañ gis suñu bopp politique gu diw lañ gis suñu bopp mais quand même il fallait arrêter il fallait arrêter deux choses ou plusieurs bu leen neexee il fallait empêcher à Abdoulaye Wade de briguer un troisième mandat il fallait aussi stopper benn monarchie bu sénégalais yu njortoon nekk ni Abdoulaye Wade su jëlee dafa bëgg bu amaatee le suffrage des sénégalais passe réew mi son fils les sénégalais yu njortoon quoi il fallait arrêter cela il fallait que cela n'arrive jamais biñ ci jógee ci la Macky Sall ñëw au pouvoir beaucoup nous disaient que ni yéen a indi Macky au pouvoir oui duñ ko bañ parce que tey jii nii bu ñuy xeex man ak yow ki ñëw jàpp sa loxo mëndulli la man la faral indirectement c'est naturel te lu tax ma jàpp sa loxo mooy que ni parce que yow il fallait qu'on t'élimine mais peut-être man damaa bokk ci xeex bi dama cee bokk il faut que ma sot mais sot nag nay sotee xam nga buñ taxawee ma bàyyi la may dóor kii ñëw di sot di dóor mën nga ñu boole kii mais bu ma ñëwee jël sa loxo takk sa ginnaaw waaw parce que yow kooku moo ma gën a yombalal ma gañe la exactement loolu la ñu seq ak Macky Sall di dawal muy leer sénégalais yi que ni ñun jëluñu position ànduñu ak Macky Sall Ousmane Sonko il est venu dans notre QG il a parlé avec nous en 2014 pour ñu boole suñu mouvement yi on lui a dit que Y'en a marre reste un mouvement équidistant mais les membres ont le droit bu ñu gisee lu leen convaincre jël ci position mais dañuy génn Y'en a marre loolu c'est clair dans les textes de Y'en a marre ñuy dawal ba j'ai vu quelqu'un boo xamante ni li ma nekkoon di xeex depuis xale loolu la indi loolu la yor mais cette fois-ci kii def ci yokku conquête de pouvoir nous avons tous dénoncé et dire que ni on doit se séparer avec le système mais à chaque fois nous avons constaté que ni on changeait juste de musicien mais ils viennent jouer encore la même musique musiciens yi batteur bi mooy jóg beneen batteur ñëw clavieriste bi jóg beneen clavieriste ñëw ainsi de suite ba ñëpp mataat ñu nekkaat di jouer mbalax ñu ne nag cette fois-ci il faut qu'on joue du hip-hop alors je peux pas prendre position l'assumer à Ousmane Sonko seul il ne pouvait pas tuer le monstre il a fallu que tous les Sénégalais jàpp ci bokk ci def benn say ok waaw loolu nag j'attire l'attention des Sénégalais c'est important loolu c'est rien de foofu ñu avancer ci waaw non loolu c'est rien li ñu def noonu mooy li gën a ndaw li gën a yomb ok mais li gën a jafe te ci Sénégalais yi li nga xamante ni tey jii ci la ñu war a investir mooy suul monstre bi et à Ousmane Sonko seul ne peut pas enterrer le monstre il faut que c'est comme ni mu koy waxee ñi ëpp ci Sénégalais yi dugal ci seen loxo xeex bi jeexagul mais xeex bi day soog a commencer di pour man le vrai combat c'est de transformer ce pays c'est ça tey jii donc la Sénégalais yi war a gën a taxawaat surtout yéen waa Pastef tey ngeen war a gën a taxaw des fois j'entends des querelles yu ñàkk fayda yu ñàkk xorom ay weranteeg ay awma li ak joxuñ ma li ak loolu arrêtez ça mais certains parmi ñoom ils ont leur raison te dégg nga ko parce que ñenn ñi jàpp nañ ni